ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. yóbbu leen ñun nag bu ñu yàlla teggilee loolu lépp may ñu daje ci barab bi gën ci barab yi muy barabu yàlla, waxtu wi gën ci waxtu wi muy yawmul jumaa, waaye jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla yi muy julli bokk ci xeet wi gën ci xeet wi muy xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax jagleel yii nii dañ koo may suñu bopp, ndax jagleel yii dañ koo doon ci ndey ak bàyyi, jagleel yii yépp wërsëgug saa borooma waaye nekkul ci loxo kenn, yàlla moo ko yëkkati may ñu ko. kon yàlla moomee ñoo ngi koy bàkk, yàlla moomee ñoo ngi koy sant, yàlla moomee ñoo ngi koy gërëm di wax ni ko lii lépp mooma. mbokk yi nan dil siwaar suñu xel, nan bàyyi xel ni yàlla waxtu wu ne mu bàyyiloo ñu ni bàyyiloo xel ni ku ci jaaxle ci digg géej moom ngay woo, waaye saa yun génnee ci géej gi ba teg suñu tànk ci tefes jiiñ ko keneen. yàlla ne ku dem ba ci digg géej moom rek ngay tàllal loxo, fàtte nga ñëpp moom rek ngay tàllal loxo. waaye ne ku ma xettali ci géej saa nga am ngor delloowaat ma mbir mi, waaye da ngay teg sa tànk ci tefes sa xel dal nga jiiñ ko ndomba gi nga takk, baa nga jiiñ ko sëriñ diw, baa nga jiiñ ko liggéeyu nday. wa isa massakumu durru fi lbahri dalla man tad'una illa iyaahu falama najjaakumu ila albarri nag aradtum. saa yuñ tegee seen tànk ci jéeri ji rek seen xel dal ñu woon ma ginnaaw. wa kaana al insaanu kafuura, nit a mën a sakk jëf. xoolal borom bi subhanahu wa taala. ñu ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi ñu jotal lislaam, moom mi ñu yàlla booleel te borom bi ni wa in tutiihuhu tahtadu, boo leen ko toppee jub. yonente boobee alayhi salaatu wasalaam moom la xaadimu rasul doon liggéeyal, moom la doon topp di ko xenc ba xëy am li mu am. mu jaral ko jaay léppam, jaay ñéppam, jaay lu mu am ak jaay ku mu am jox la yonente bi alayhi salaatu wasalaam. nafsi fidaau lahu la waxoon, mahabbat dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abadan xadiman muskaani li sanada. kon mbokk yi yonenti boobee yal nañu yàlla fayal ñu ko ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. suñ bindu tey nag mu ngi aju rek ci xew-xew bi xew ci réew mii di ay bind yu nee nafaraat rek. bind tey bi mu ngi tombeek tey jii am na ab atte bu am fee ca ndakaaru ci muhkamatul uliya ca tribunal bu mag ba ci diggante njabootu diine ak waa diine. njabootu diine ak waa diine ak ànd ak rafetal rek moo ci war di am, ndax moo ci yàgg di am. réew mii di Sénégal daa am ay jagleel, ay particularités yu ko yàlla jagleel yoo xam réew yu bari amuñu ko. particularité yooyu nag moo ko may mu nekkoon réew mu dal, réew mu am jàmm, réew mu am stabilité, réew mu yaakaaru. bokk na ci jagleel yooyee solidarité. kon ni ko borom bi subhanahu wa taala waxoon, ni ngeen di dimbalante ci mbaax ak ci ragal yàlla. waaye bokkoon na ci jagleel yi yàlla jagleel réew mii, bokk na ci yaatu wante dënn ci nangulante. ak tasaamox mooy tolérance, am benn tolérance ci diine. donte damaa wuuteeg yow pas-pas du tee ma xajoo la, du tee ma mën a jëflanteeg yow ci anam gu rafet. duma la ŋàññi li nga gëm, waaye danga ma respecté li ma gëm. ak tasaamuxu diin dem ba àgg ci diine yi bokkul sax, muy diine lislaam ak beneen diine ji fi nekk muy diine christianisme. dem nan bay takkante ay soxna ci biir, te sariya may ñu takkante suñu biir donte bokkuñu pas-pasu lislaam, donte bokkuñu pas-pasu diine, waaye mën a takkante ci loola ci rafetal aw dëkkin. mbokk yi dem ba mën a jëflante ci yàkkalante ay ñam, yàkk yóbbu fa ñu yàkk yóbbul la. wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum waaye wa taamukum xillun lahum. boo leen yàkkee jox leen leew na leen, yéen tamit bu ñu yàkkee jox leen leew na leen. mbokk yi bokk na ci jagleel yooyee réew mii di Sénégal yàgg nay dund ci ak dal ak jàmmoo ci diggante nag
ñu wuute tamit ay pas-pas wuute ay sëriñ wuute ay naanuwaay te du tee ñépp di ànd ñii yàgg na ni naan ci Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ñii di naan ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ñii di naan ci maam Limaamullah ñii di naan ci Cheikhuna si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul te naanuwaay yëpp liñ daan wuute du tee ak rafetoo day da daan am ci ànd gi ñii di naane ci jamiyaatul islamiyya mooy association islamique yi fi nekk lu mel ne jamaa Ibaadu Rahman 1975 ba léegi ñëpp daan ànd di naan ci naanuwaay yu sell yooya daan rafetal dëkkin mbokk yi daan jëf lépp daan ko teg ci laayay innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum na ngeen nekk ay jullit di ay mbokk jullit yi mbokk rek lan mën a doon kon rafetal leen mbokk gi kon mbokk gi yàgg naa rafet mbokk gi yàgg naa dëgër mbokk gi yàgg naa ànd te kenn daawul jam sa morom mbokk yi ci bunt boobee lañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di jàngal ni koo leen gis gémminam gi tudd laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah koo leen gis gémminam di wax baat boobu bu leen ko jàppee noonu mbokk la ci yéen bu leen ko jàppee mukk noonu mbokk la ci yéen fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu koo leen dégg gémminam di wax laa ilaha illa allah du noon ci yéen kenn nay noon ci yéen muy seytaane waaye kooku du noon ci yéen mbokk yi noonu ba léegi bokk na ci jagleel yi nangul keneen nangu sa cër waaye nangul keneen cëram li gën a yéeme ci nangul keneen cëram li Sëriñ Tubaa defoon ci Sidi Alxaaji Malik baka mbokk ma indilee doomam bu silmaxa ni ko man de saa doom ji Mbàkke ci njaareem la amewoon bëgg naa mu mokkal alquran te yaa ma ci doy waaye ne daa silmaxa sëriñ bi ni ko waaw mën naa mokkal alquran de waaye am naa ko ma ci doy daal di bind leetar boole ko ndaw ni ko dem leen ci sëñ Marouba Gueye ca Tiwaawoon boo leen àggee sëñ Marouba ànd ak yéen ngeen jébbalal ma ndaw si Alaaji Malik moo ma ci doy silmaxa boobee ci loxoy Maodo la ne ba ni mokkale alquran Sidi Alaaji Malik boolewaat ko Sidi Aline Gueye mu ñëwaat njaareem tari alquran ci kanamu Sëriñ Tuubaa bi mu paree sëriñ bi dañu ko nag kala yar ba def ci yow lim la def ci yow moo lay jox wérdu delluwaatal Tiwaawoon koo koy sa sëriñ mbokk yi ànd bii ndax rafetutoon kay mbokk yi ànd bii ndax rafetut bi Maodo wàccee liggéey Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax Sëriñ Mbàkke Buso sama xalima damaa jaayante woon nag du bind kudu ci yonant bi kon duma weddi la ma jaayante woon waaye kaay jooyle ma Maodo ak maam Abdullahi Ñas ñoom ñaare bokk at mun wàcc yaa salmatan fii diinina al islaami min xalqi qarnay hamatil alaami xoolal ni muy waxeek ñoom dañu ko jantub Saalum wàcc na jantub Kajoor wàcc na ñaari jant nag buñ wàccee ana luy des ci àdduna lu du lëndëm samsun wa samsun ama samsin gaabata fa bakal wara fi takaasul bi aslaami allahu akbar waaye bi muy agsee ci Maodo Malick bi muy jaale Sidi Alaaji Malick dari alxaaji Malick duma ko jaale famille si duma ko jaale suufu Tiwaawoon sunna laa koy jaale sunna bu bëggee gis sunna suy dox ci kaw suuf xoolal Maodo Malick waa malikan li sunnati alqarra wa lil qurabai wa duafai wal aytaami ana kon feebar bi fu mu ne ndax ñi sos mbir yi ñoo feebar déedéet ak ñoo wér ba faje ñin bàyyi ginnaaw la feebar bi ne ñin bàyyi ci ginnaaw fi la feebar bi ne mbokk yi noonu la Sidi Alxaaji Malik radiyallahu anhu binde woon ab leetar joxoon ko maam alxaaji Rawxaan Ngom mu paal boole ci ab kaamilu jimbilan joxoon ko Sëriñ Tuubaa hadiya naan ko hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu sama hadiya ji sopp la rek lay dëggal ci yow bëgg gi ma la bëgg lay dëggal ni dama laa bëgg ba uma ci yow sago loolu la Maodo ubbee xasida gi daan ni ko nag suñ diggante maag yow bu ci rambaaj am wàll te fu ñu jaar ñun ñaar dañuy bëggante ndax kenn la ñuy liggéeyal muy rasulullah fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu
sëriñ bi mu jëlaatee lettre bi ba àggal bi alxaaji rawxaan di dellu da ko jëlaat ay bayit ni Maoda jazakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu maa ngi lay wax ni yàlla na la yàlla fay cofeel gi sama diggante yow bul ci sikk sàkk ba yowmal qiyaam cofeel gi fi lay ne rambaaj yi ne ci kër googee ak yi ne ci kër yii bëgg a jaxase ñaari kër yi duñ man mukk ci yàq dëggante bi ak yàq xoolal wax ji rambaaj ya ca kër googee rambaaj yi ci kër gii bëgg a yàq ñaari diggante yi nan yëg ni kat buum gi du dog mukk mbokk yi allahul mustaan yàlla dimbali ñu moo tax Seydi Alaaji Maalik ni la yoon yëpp boo ci topp ci yàlla nga jëm fa turuqu kulluha ila rahman yoon yëpp ci yàlla la jëm Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni la bépp wird woo gis nit di ko wird tam jëmale ko ci pays borom bi moo xam wirdu tijaani la wala wirdu qaadili la wala wirdu saasali la ak wirdu wu mën a doon na nga respecté borom te xamante ni kam jàpp ci njub la ko teg fala tasxar la wax bul ma sabooteel kenn ci ñoom wala tunkir bul ma ca weddil kenn bul saboote kenn waaye bul weddi kenn mbokk yi mag ñi kon nii lan yare woon réew mi ba ci ñoom mag ñi sosoon jamaatu ibaadu rahman ñoom oustaz Malick Ndiaye ñoom oustaz Malick Guèye ñoom docteur Babou ña ca faatu rahmatullahi alayhim ñii dund yàlla yàlla yokk ak wér ñoom ñëpp bi ñuy sos booba bëgg liggéeyal lislaam ak liggéeyal ko ci anam woo xamante ni ngërëma yàlla lañ cay dàkk rek moo leen taxoon a jóg waaye kenn sosul benn mbooloo ngir teqale ak diine ngir teqale tamit jullit ñi waaye njaboot gi ne ci biir mbooloo yi nag bu tool bi day ruuru foofu lay ruure waaye ñi gajji woon tool ya nag ruuj ko foofu njumte du fa am kon nag réew mi ci ànd nawle la diine mës a ànd diine ci nawle la yàgg ànd daan ko dunde kon ñun sunu biir nan nawlante murit bi na nawle tiijaan bi naw murit bi waaye murit bi ak tiijaan bi ànd naw ibaadu bi kenn ku ne respecteel sa morom pas-pasam pas-pas mbiru xol la te nit ku laal xolam nag joteeg moom pas-pas mbiru xol la te nit ku laal xolam joteeg moom moo tax yàlla waxoon yonente bi ni ko ñii ay bant lan samp di ko jaamu seen bant yi ñuy jaamu respecté nan ko lool ba wutal ko barab bul ma ŋàññil bant yi bul ma sikkal bant yi bul wax lenn lu ñaaw ci bant yi ndax loo wax ci bant yi man lañ koy sikk ndax maay sa kilifa bant yi seen kilifa boo laalee bant yi seen kilifa buntee fayu ci man lañ jëm si kon nit ki boo ko respecté lul pas-pasam du la respecté sa pas-pas boo ko tooñee ci pas-pasam foo ñu leen jaar da ngeen jote kon nan war maa lan te ngir dëkk bi nekk ci temps ay su sin nii ñu ne ci dund ci jàmm dund ci dal jàmm ak dal des koy wax di ko jëf di ko yéene waaye ak tooñ bu tegoo ci pas-pas jàmm du mën a am ak dal du mën a am kon nag réew mi nii la yàgg tëggoo mooy tegu ci wormaalante kenn bañ a jam sa moroom te kenn ko ne di dox ci li nga gëm inil hukmu illa lillah kii àtte ëllëg kenn la rek mu yàlla kenn ko ne dangaa xool marque oto bi nga yaakaar nga jël ko wóolu chauffeur ba keneen jëlaat beneen marque wóolu chauffeur ba keneen jëlaat beneen marque wóolu chauffeur ba fii nu jëm benn dëkk la muy ci suñu borom subhanahu wa taala kii marque bu tudd al muridiyya la wóolu chauffeur ba mooy xaadimu rasul kii marque bu ñuy wax ak tijaani la wóolu ka koy dawal di conduire mooy si ahmad ak tijaani kii marque al xaadiri la wóolu ka koy dawal mooy si abdul qadir jaylaani kii marque laayeen la wóolu ka koy dawal mooy maam limaamu kii nag marque jamaatu ibaadu rahman la wóolu ña koy dawal mooy umara uya ña jiite ibaadu ya kon nag problème bi mooy ay marque oto fi ne ak i chauffeur kenn ku ne kal a doyar rek moo la yóbbu dëkk ban jëm oto bi ma war nag ci la ñëppi war loolu gor du ko wax chauffeur bi ma doy mooy doy ñëpp gor du ko wax dangay doyloo sa chauffeur ak marque bi la doy bàyyi garage bi yeneen oto yi yàpp kon garage baa ngoog oto bu ne dana yàpp chauffeur bu ne ka nga wóolu client ba lay war kenn ku ne nag oto ba nga war yaa wóolu chauffeur ba tàmm ko
kon nan nawlante suñu biir te xam ne dëkk ba nu jëm mooy yàlla te yéenante jàmm ñëpp yegg ci yàlla te yéenante jàmm ñëpp am yàlla te yéenante jàmm àjjana yaatu na ñëpp a fa xaj aljanna tasaxu lil kullu ne ni yéene nit ñi àjjana te bañ a dugal li ëpp ci nit ñi sawara àjjanaa ka yaatu te moo ëpp sawara kon nag gannaaw àjjanaa ëpp sawara ne ni ñaan yàlla nit ñi nañ leen yéene dem àjjana tawil lana umrana saxir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudur bina qabla alwusul lana ya allah wa kullana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahr ya allah wa afatin ahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah bur yàlla koo samp kenn du ko sempi sampuñu bur yàlla koo yëkkati dootul suufe yëkkati ñu bur yàlla koo suturaal du weeru suturaal ñu bur yàlla koo teral muy terale teral ñu bur yàlla koo teral muy teral teral ñu bur yàlla koo teral muy terale teral ñu bur yàlla koo teral muy teral teral ñu bur yàlla koo ñag kenn du ko ñaggi ñag ñu bur yàlla koo ñag kenn du ko ñaggi ñag ñu